tàmbalewul fenn yemul fenn keneen ku dul yàlla nag am nga foo tàmbalee am nga foo yem kon muy ñaari cant yi bi ci des mooy hamdu haadisin li qadimin cant goo xam ne jaam moo ko sant mawlana tabaraka wa taala ci xéewal gu mu ko defal wala mu feebar ba mu wéral ko mu ne alhamdu lillahi rabbil alamin ak cant goo xam ne sa moroomu jaama la ko sant ci loo xam ne lii defal nga ko mu ñaanal la yàlla ne jazaaka allahu anni xayran li tax nga di ko sant su ko yàlla sakkul woon du am ndax yow mën a loo ko sa bopp yow mi santit su la yàlla sakkul woon doo mën a sant ndax doo am ki ngay santit su ko yàlla sakkul woon du la mën a defal li mu la defal ba sa xol sedd ngay wax yàlla naan ko fayal ma ko kon yooyu yépp ci yàlla la dellu yàlla borom boobu le biir ijaadi ka nga xam ne kii mooy borom amal lépp jële ci ñàkk indi ci am nar leen a jële ci am delloo ci ñàkk jële leen ëllëg ci ñàkk delloo si leen ci am ngoo xam ne gi dootu ñàkk mukk ko kenn mënu ko kudul mawlaana tabaraka wa taala buur boobule mooy buur ba nga xam ne moo ñu tëbb ci sababu amuk weer wi muy sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo jiitu lépp ndax maam aadama abul bashar alayhi salatu wassalaam wax na muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko marhaban bibni suurati wa abi maanaaya eskay yow sama doom ji nga xam ne ñu ngi la bind ci sama jëmm ak sama melo te it nga nekk di sama bàyyi boo xam ne bii yaay sama bàyyi maanaam ndax su dul woon yow duma am summa salaatu wa taslimun yafuuqu ala miskin wa randin ala di lfadli walqadami ak teraanga akuk xéewal akuk dolliku akuk mucc salaatu ak salaam boo xam ne danañu kawe ñoom ñaar ñooñu le benn xeetu odeur boo xam ne moom la ñuy wax rand ak misk yal na nekk ci borom ngëneel la niki sallallahu alayhi wa sallam ak tedd nga ak daraja wa alihi almuhtadina alxirati alkurama almutami sirati almuxtaari walqadami yal na nekkit ca ñoñ yonent bi ñi nga xam ne ñooy ñi juboon tey jubale te di tànneef di way tedd fab seen tànk teg ko ci tànki rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di doxe na mu daan doxe di wax la mu daan wax di jëfe na mu daan jëfe ngir jëmmi tabaraka wa taala ak di roy ay jeexitam salaatu ak salaam su dirikoo ci sallallahu alayhi wa sallam ba noppi yal na dotti ku ci kaw gaañooñu le ak képp koo xam ne kii yaa ngi rey seen melo ya te di nekk ci li nga xam ne li moom sallallahu taala alayhi wa sallam doon def ma arada arradu walwarqaau tanxibu min hadiliha wa jara dam'un min alqalami Seydi El Hadj Malick moo ne sama salaatu boobule ak salaam bi ma ñaan yàlla pour mu dotti ko ci kaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ko aj di ko ñaan yàlla fekk petax ngi yëmmu ci kaaf wala petax di yëmmu ci kaw banqaasu garab di jooy ak feeg daa mi ngi bàyyi koo coos kaa ngi bàyyi koo ci xalima di bàyyi koo ci daa dem ci xalima di daw ci kayit wala alluwa feeg looloo ngi am salaatu ak salaam yal na bu mu dañ di bàyyi ko ci yàlla di dottiku ci sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñom ñooyu la wa innahu id araada allahu nashatana abaana min nuurihi nuura nabil alami gaa ñi daal ci dëgg-dëgg luy mbir te di mbir ba nga xamee ne mawlaana tabaraka wa taala namm na suñu amal namm na suñu sos namm na suñu bind la fab ci leeru boppam def ko mu di soppeem ba kii sallallahu alayhi wa sallam ne ko nekkal di sama soppe di sama xarit di ku ñu jagleel sama tedd nga ak sama lépp te yow mooy yow yaa di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inna alawalima aaliha wa saafilaha ashiatun talaat min afdali nasami ñi dëkke kaw ñëpp ak ñi dëkke suuf ñëpp ñi ci biir géej géej ñi ci jéeri jéeg malaaka yeeg arash ak kursi yoog malaaka yee ca nekk ak ajjannaak safaraak
kawsaraak lépp asamaan suuf lu mu ci mën a doon yooyu yëpp yàlla nga ko bind ngir sallallahu alayhi wa sallam ngir terale ko. kon nag daanaka soo dee seet ni ashiatun talaat min afdali nasami ay ceeñeer lañ yoo xam ne ñi ngi bàyyi ko ci sallallahu alayhi wa sallam. ceeñeer moom la tubaab di wax réverbération. waxtu woo xamee ne jant bi fenk ne ba yëkkati ko ba dox lu mat gopp népp néeg boo xam ne bii af na daa gis ceeñeer yi jant ba jàpp ca biir nga janloog moom. mu ne kon nag mbindeef yi yëpp noonu la ñu mel ci sallallahu alayhi wa sallam. daanaka kon yonent bi mooy jant bi ñu keneen ko dul yonent bi ñooy ceeñeer yi. moo tax ku ñuy wax Jaabir ibnu Abdillahi laaj na sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan lëf yow yonent bi la yàlla jëkk a bind. sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa leeru bi yonent yaa Jaabir moom la jëkk a bind door a bind bépp yiw bind gannaaw ba bépp ay. ba nga xamee ne bind na leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taxawal na ko ci tiitaru jege yàlla fukki at ak ñaar def ko ñeenti xaaj bale mu bind ca arash bale mu bind ca kursi bale mu bind ca ñi nga xam ne ñooy yenu arash ak ña nga xam ne ñooy bëkk néegi kursi yi mu bind leen ci benn xaaj. fab xaaj ba ca des taxawal ko ci cofeer ci tiitaru sopp suñu borom tabaraka wa taala fukki junni at ak ñaar def ko ñeenti xaaj bale xaaj mu bind ca xalima bale bind ca xalima ak alluwa ga lawxul mahfuz mu bind ko ci xaaj bind ajjanna ak safara ci xaaju ñeenteel ba mu taxawal ko ci tiitaru ragal yàlla fukki at ak ñaar def ko ñeenti xaaj bind ca xaaj benn ba malaaka ya bind jant ba ci xaaj bind weer wi ak biddiw yi ci xaaj fab xaaju ñeenteel ba taxawal ko ci tiitaru yaakaar suñu borom tabaraka wa taala mu am fa fukki junni at ak ñaar mu def ko ñeenti xaaj bale mu bind ci am xel bind xam-xam ak lewet cim xel bind mucc ak tawfiq ci xaaju ñeenteel ba mu taxawal ko ci tiitaru rus ak kersa fukki junni at ak ñaar ne ko jàkk xool leer ga seet dal di seet ngir ñaq ba tooy xet dal di gute téeméeri junni ciy gut ak ñaar fukki junni ak ñeent ciy toqent. sama borom tabaraka wa taala bind ci benn toqent bu nekk mu bind ca ruuxu nabiyu wala rasul an nabiyu mooy koo xam ne kii solof na la waaye kenn yónniwu la. nabiyu mooy koo xam ne kii solof na la waaye kenn yónniwu la. rasul mooy koo xam ne kii yàlla dafa déeyaaleen moom ba noppi yebal ko ci xeetam ne ko soo demee taxawal ma fa wax leen nangam ak nangam li ma bañ ak li ma bëgg. képp koo xam ne kii nag kenn yónniwu la nabiyu nga. koo xam ne kii yónni nañ la nabiyu nga rasul nga. ba nga xam ne loolu la def na sama borom tabaraka wa taala digal ko ne ko na nga noyyi ba mu noyyee sama borom tabaraka wa taala bind ca arwaaxul ambiyaa yi ba nga xamee ne bind na ko ca ba ci seen noo yooyu la mu bind ca itam ca noo yooyu la ruuxu awliyaa yi ak suadaa yi ak shuhadaa yi ñi ki ñu texe ñi ak ñi shahid ñi ak ñi nga xam ne dara du seen itte ci jullit yi lu dul topp mawlaana tabaraka wa taala ba des penc ba. moo tax sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne fal arshu wal kursiyu min nuuri arash ak kursiyu yàllaa ngi leen bind ci sama leer wal kurubiyuuna min nuuri malaakay kurubiyuuna yàllaa ngi leen bind ci sama leer wal ruuxaaniyuuna min nuuri malaakay ruuxaaniyuuna yàllaa ngi leen bind ci sama leer malaaka yi nga xam ne ñooy malaaka asamaan yi juróom-ñaar yàllaa ngi leen bind ci sama leer aljanna ak la ca nekk ci xéewal
yàlla nga ko bind ci sama leer jant bi weer wi biddiw yi yàlla ngi leen bind ci sama leer xel xam-xam bindal kattan ci topp yàlla yàlla nga ko bind ci sama leer ruuxul ambiyaaw yi ak rusul yi yàlla ngi leen binde ci sama leer shuhadaaw yi way shahid ñi wa saalixoona ak ñu baax ñi yàlla ngi leen binde min nataiji nuur yi ci sama ngerti leer يا أكرمت علي يا كنز الورى جدلي بجودك أبني برضا والله لو عن البحار والعسر أقلام جعل لذاك لم يقدر الثقلان يجمع نزرة أبدا فما استولى إدراك بك لي قليب مغرم يا سيدي وحشاشة محشوة بهواقيا وإذا سكت ففيك سمتي ينبي وإذا نطت فمدح واليقين وإذا سمعت فعنك قولا ينبي وإذا نظرت فما أرى إلا وإذا نظرت فما أرى إلا وإذا نظرت فما أرى إلا وشك البعير إليك حين رآك ودعوت أشجارا في الدم قيادة وزعت إليك مجيبة لنداك والماء هاض براحتيك وصبحت جمل صاب الفضل في يمناك وعليك ذللت الغمامة في الورى ينتهي الممد والجد حن إلى كريم لقاك هذا ولا أثر لمشيك في الثراء والصخر قد غاست به قدماك وشفيت السلعات من أمراضي وملأت كل الأرض من جدواك وردت عين قتادة بعد العمى وابن الحسين شفيته بشفاك وكذا حبيب وابن أضراء بعدما جرحا شفيتهما بلمس يداك ينن والي سركج من رمد به داويته في خيبر فاشفي بطيب لماك وسألت ربك في ابن جابر بعدما أما تأحيا وخر أرضاك ومست الشاة لأم معبد بعدما نشفت فضرت من شفاء رقياك ودعوت عمل خط جيرا معلنا فانهل قطر صحبي حين دعاك من ودعوت كل الخلق فانقادوا إلى دعواك طوان سامعين نداك سنيا وقفت دين الكفر يا لمولى مظلم ورفعت دينك فاستقام هناك أعداك عدو في قلبي بجيلهم سراب قد حرم رضا بجفاك في يوم بدر قد أتتك ملائك يوخمن من عند ربك قاتل أعداك والفتح جاءك يوم فتحك مكة والنصر في العذاب قد وافاك هود ويونس من باك تجمع وجمال يوسف من ضياء سناك وجمال يوسف من ضياء سناك وجمال يوسف اللهم صل وسلم عليه وجمال يوسف من ضياء سناك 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 قد جميع الانبياء ينتهي الممد سرا فسبحان الذي أسراك
والله يا ياسين مثلك لم يكن مك في العالمين وحق من نباك وعن وصفك الشعراء يا مدثر عجزوا وكلوا من صفات علاك إنجيل عيسى أتى بك مخبرا ولنا الكتاب أتى بمدح علاك متى يقول المادحون وما أدى أن تجمع الكتاب من معناك والله لو أن البحار مداد ولو أقلام الجعل لذاك لم يقدر الثقلان يجمع نزرة أبدا وما استطاعوا له إدراك بك لي قلب مغرم يا سيدي وحصاسة محشوة بهواك وإذا سكت فبيك صمتي كل ينسي الممد وإذا نطقت فمادح علياك وإذا سميت فعنك قولا طيبا وإذا نذرت فما أرى إلاك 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 شفيع المسلمين رجاء البرايا يوم مستحمين جل مكيالين وأعلم الله هادينا نبوته وكان آدم بين النفس والنسم وأعلم خملنا الله يلا هادينا أججبل سنو كما صلى الله عليه وسلم لن لك خمل نبوته أم نبوام وكانت نك جمنا بمك خمل مم مولانا تبارك وتعالى آدم مام آدم بين النفس ci diggante bindi jëmmi wan nasami ak dabar roy sallallahu alayhi wa sallam kudul moom da nga laata xam ni ab yonent nga toog nga ba am ñeent fukki at sama borom xamal la ne danaa la yónni sallallahu taala alayhi wa sallam ba mu nekkee ca leer ga la ko sama borom xamal ne ko sama bi yonent nga sama xarit nga sama soppe nga jagle naa la sama tedd nga yëpp uyuunu larwaaxi min nuuri lhuda mbajasat fa innahu ljinsu lala macdinu stutumi waysalli ruuyi imbajasat facce nañu min nuuri lhuda ci tukkee ci leeru sallallahu alayhi wa sallam fa innahu naka moom yonent ba aljinsu mooy xeet wa al aala ba di aji kawe maadinu sutumi mooy mbelli cosaan yi itam wa xalqu l axlaaqi baasu l ambiya li zuhurihi muqaddimatun faalam wala tanami fi alami lmulki wa xalqu l axlaaqi sayid alxaj maali ne bindu bindeef yi wa baasu l ambiyaai ak yonent yi jëkk ko ne muqaddimatun ak yër la li zuhurihi ngir na mu feeñam moom sallallahu alayhi wa sallam fi aalami lmulki ci adduna faalam xamal lool le wala tanami sayid haj mari ne wal arwaaxu kon nag ruu yëpp taabiatun way topp lañu li ruuxihi ñeer ruuxu sallallahu alayhi wa sallam mu xam le ne su dul woon ruuxu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam arwaax yi ci des yàlla du leen bind wal ajsaamu yaram yëppit taabiatun way topp lañu li jismihi ñeel yaramu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu xame ca ne su dul woon jëmmam ja yàlla du bind jënn jëmm Seydi Haj Maalik ne kon nag gaañuwaay dëgg-dëgg hada lii ma leen limal ngeen dégg ko ne su dul woon moom du am gaayatul karim mooy doyeg tedd nga kenn mënatul am tedd nga bu ko féete kaw mbër mooy yefal ba mu suur mu toog ba bew di cëpp-cëpp ci sa kaw doo ko war a faale ndax nebban bi ko tax a jóg ci sa kaw jur la jóge doo xoloog moom da nga koy bàyyi rek
wa kaana muxtajiban min qablu fi xujubin yusabbixu allaha fiiha gayra muttasimi sallallahu taala alayhi wa sallam daraam masul toog te nekkul di jaamu yàlla ne wa kaana nekkoon na leerug sallallahu alayhi wa sallam muxtajiban di aji yiiru di aji dencu min qablu ca jëkk fii xujubin ci kiiraay yi di fukk ak ñaar fii xujubin ci mangasin yi di fukk ak ñaar yusabbixu mbir muy sabbaal moom leer ga fiihaa ca biir kiiraay yooyale te xayra muttasimi nekkul woon di bañ a doxal mbir ma wala mu dugg ci ba mu yàgg mu bay wala tax léegi mu tontu ne kullu xijaabin bépp kiiraay aqaama albadru min xuqubin fiihi sallallahu taala alayhi wa sallam sax na ca ay jamono lu taxoon li taati mawlaana ngir topp suñu borom tabaraka wa taala wa kulluha xaaza tasbixan yaxussu bihi aati bi tartibiha fi xusni muntadimi wala fi xusni muntadami wa kulluha képp ci kiiraay yooyu la xaaza laq na tasbixan ak sabbaal goo xam ne yaxussu dana jagoo moom kiiraay ga bihi ca sabbaal googale Seydil Xaaji Maalik ne déglu leen aati dana dikke bi tartibiha ci toftale kiiraay ak kiiraay lu nekk la mu fa doon sabbaale fi xusni muntadami ci nose boo xam ne bii dara du ca jàngat soo solee rek mu jël ñu ne ko waxal mu ne fa qudratun kiiraayal kattan minnatun kiiraayal xéewal min qabliha nekk na ci jëkkam izamun a jëkk wa rahmatun kiiraayal yërmande wa saadatun ak kiiraayal texe wa karamatun kiiraayal tedd nga manzilatun kiiraayal daraja hidayatun kiiraayal jub nubuwatun kiiraayal nubuwa fala tahini wa rifatun ak kiiraayu yëkkatiku taatul mawla kiiraayu topp yàlla shafaatu kiiraayu ramm fiiha ci kiiraayu ramm ak tamaamu mat ga fiiha aji nekk la ci moom li la tartibi faxtakimi na nga attewu ci atte bi loo leneen loo mën a dégg bu ko déglu lii ma la andil mooy li nga xam ne li sell na sooy ba nga jàpp ko ci di ko jëfe te xam ne kenn du ko mën a dinga wa qaatiun abxuran yaa am biha sabaqan jamiica min nadratin walxubbi warruxumi wa qaatiun aji dog la moom leer ga abxuran ay géej yaa am yu di fukk biha ci sababu géej yooyele sabaqa ak dog ga mu ko dog sabaqa la jiitoo moom sallallahu alayhi wa sallam aljamia mbooleem lu yàlla bind moo xam malaaka nga wala doomu aadama nga wala jinne nga min nadratin ci laala moom géejug seet la ndax daf ko xuusoon wal xubbi moo gën a sopp ñëpp yàlla moo gën a sopp ñëpp jaami yàlla yi war ruxumi moo ëpp ñëpp di yërmande ndax ca géej ya mu ca xuusoon géejug seet la woon moo tax mu daan wax ne su julli jotee ba ñu taxaw di waaji liqaam muy defar sapp yi ne leen jubale leen seen sappe ba mu ne rogg na oom yi yemoo na baaraamu dëy yi yemoo na mbagg yi yemoo xam leen ne ni may gise ci sama kanam noonu lay gise ci sama gannaaw wa qudratin thumma ikramin wa maarifatin shafaatin wa hudan joodin wa min xikami ci géeju kattan ak tedd nga ak géeju xam-xam ak géeju ramm ak géeju jub ak géeju tab ak xam-xamu xikma yooyu géej yëpp leerug sallallahu taala alayhi wa sallam xuus na ko moo tax kenn du ko ci jot du ci moroomum kenn kenn nañu yàlla boole ci soppeem nee na lamma marrat hadihi al a'waam ba nga xamee ne ay at yi wéy na ci kiiraay yooyu la nga xam ne leer gu ñu ñoŋal ga jaar na ca ba génn ko def fa la ko fa sama borom santoon ci jaamu
ca kemtalaayal na nga xam ni moom la ko yàlla dogale woon ci moom te bëgg ko ni digal na ko ci mu xuus ay géej yoo xam ne fukki géej la géejug seet géejug yërmande géejug cofeel géejug tedd nga géejug tab géejug jub géejug ramm géejug xikma ak géejug xam yàlla mais mu daal di dégg ndigal la sóobu ca biir géej ya géej gu nekk mu di ca tagg sama borom tabaraka wa taala ak di ko ca defal jaamu ga nga xam ne moom la yellool mu amee ca géej yooyale loo xam ne xel mënu ko xalam ba jàpp ko aw lammiñ mënu ko melal wala mu wax ko kenn ba mu mën ko dégg kenn nit amul bët boo ko mën a gise xoole ba léem ko ci ñi nga xam ne àgg nañ ci yàlla yal nañ yàlla boole ci soppeem nee na lamma marrat hadihi al a'wam ba nga xamee ne ay at yi wéy na ci kiiraay yooyu la nga xam ne leer gu ñu ñoŋal ga jaar na ca ba génn ko def fa la ko fa saw borom santoon ci jaamu ca kemtalaayal na nga xam ne moom la ko yàlla dogale woon ci moom te bëgg ko ni digal na ko ci mu xuus ay géej yoo xam ne fukki géej la géejug seet géejug yërmande géejug cofeel géejug tedd nga géejug tab géejug jub géejug ramm géejug xikma ak géejug xam yàlla mais mu daal di dégg ndigal la sóobu ca biir géej ya géej gu nekk mu di ca tagg sama borom tabaraka wa taala ak di ko ca defal jaamu ga nga xam ne moom la yellool mu amee ca géej yooyale loo xam ne xel mënu ko xalam ba jàpp ko aw lammiñ mënu ko melal wala mu wax ko kenn ba mu mën ko dégg kenn nit amul bët boo ko mën a gise xoole ba léem ko ci ñi nga xam ne àgg nañ ci yàlla nee na nag ba nga xamee ne génn na ci géeju xam yàlla ga sama borom tabaraka wa taala daf ko yekkewal digal ko mu ball di wéy di daw ba nga xamee ne daw na am ñaar fukki junni toqent ak ñeent toqe ca sama borom tabaraka wa taala bindi ca toqent bu nekk ab yonent dal di ko digal ne ko itam na nga wëndeelul daal muy wax naan subhaana alaalimi alladi laa yajhal tudd naa sellu buur bi nga xam ne bu xam la te réerewul dara subhaana aljawaadi alladi laa yabxal maa ngi tudd sellu buur bu tabe bi nga xam ne du nay mukk summa xalaqa allahu min nuuri nabiyina jawharatan summa amara allahu tilka aljawharata an tanshaqa nisfayn fa nadara ila alawwali بعين الهيبة فصار ماء جاريا وهو ماء البحار فإنه لا ينام من هيبة الله ثم نظر إلى النصف الثاني بعين الشفقة فخلق الله تعالى منه 4 أشياء: العرش والكرسي واللوح والقلم. ثم نظر القلم بعين الهيبة فانشق إجلالا لعظمته وهيبته. ثم أمر الله القلم أن يجري على اللوح فقال: يا ربي وما أكتب؟ فقال له: اكتب: لا إله إلا أنا وحدي لا شريك لي في ملكي وأن محمدا عبدي ورسولي. وخر القلم ساجدا لله باكيا 100 عام. ثم رفع رأسه وقال: إلهي وسيدي علمت أنك لا إله إلا أنت فمن محمد الذي قرنت اسمه باسمك؟ قال الله تعالى: يا قلم تأدب، فوعزتي وجلالي لولا محمد ما خلقت عرشا ولا كرسيا ولا سماء ولا أرضا ولا جنة ولا نارا ولا ليلا ولا نهارا، وما خلقت جميع الأشياء إلا إكراما للذي سميته محمدا صلى الله عليه وسلم. فبقي القلم سكرانا من حلاوة اسم محمد. ثم ألهمه الله
أن يقول السلام عليك يا محمد، فقال الله أيها القلم عليك السلام، فلهذا صار السلام سنة والرد فريضة. ثم قال أمر الله القلم فارتعد من الهيبة 1000 سنة أن يكتب ما هو كائن إلى يوم القيامة، فكتب فاهتدى إلى علم الله في خلقه، فكتب أولاد آدم من صلبه من أطاع الله أدخله الجنة ومن عصاه أدخله النار، وكذلك أمة إبراهيم، وكذلك أمة عيسى، وكذلك أمة موسى، حتى انتهى إلى أمة محمد صلى الله عليه وسلم، فكتب أمة محمد من أطاع الله أدخله الجنة، فكتب أمة محمد من أطاع الله دخل الجنة ومن عصاه أراد أن يكتب أدخله النار. فإذا النداء من العلي يا قلم تأدب، فانشق من الهيبة وانقط بيد القدرة، فصار ذلك عادة في القلم لا يكتب إلا أن يكون مشقوقا مقطوعا. يا إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة القوي المنون، يا إلهي يا إلهي يا جنت كل اليوم قد خيل إي والله يسكي سنرو يا تخينا أم فإي والله يسكي ما أنت أقصر فحقا قيل هي والله يسكي أقول جانا أقدنو أقمل خير نري ري أعتو بشيبو